allahuma yow sun boroom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al ansam mooy ki ëpp ñépp kersa wa sallim yàlla na nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wa son bi ak saabaan yépp wàcc xal nii yàlla nag ma defee hendoo fa yonent bi di jaayi ci darajaam xayira xasam may ngën ci surga bu koy liggéeyal mu ni yow sunu boroom noo ngi lay ñaan yàlla na nga sax daakiri julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad sallallahu alayhi wasallam muhammad moomee mooy kan mu ne mooy al ahsam buñ ko waxee afalu tafdil la min al hasamatu mooy wahiyal waqaaru wa sakinatu buñ ne ahsamu naasi mooy ëy ak sërum waqaaram mooy koo xamee ne ku weegu la ku xam boppam la ku am dal la bariwut ay yëngatu foo ko fekk itam du nekk ci bi nit ñi di jaxasoo ñoom di weerante waaye dafa am dal weegu bu dee làmmiñam weegu na du wax kenn loo xam ne dana ko naqari ay cëram itam du lor kenn waaye itam ci xeeti dalin yépp boo ko ci nattee fekk ko ci moom waaye nit ñépp boo dajuloon wegu guñ wegu da nga fekk ci nit ñi ñoo xamee ne dañ naan la diw de ku neex a jëflanteeg la ku wegu la boo dajalee xeetu kersa yooyu xeetu mbañag rus yooyu yépp tabaarakalaaw te ñu tàmm ko ci nit lépp boo ñëwee da ngay fekk yonent moom muy afaalu tafdil kon sifa la boo xamee ne ni nga koy melalee ci nit ñi naan nit kii de ku am kersa la léeg-léeg nga ne kii de ku bëri kersa la léeg-léeg nga ne kii de kenn melul ni moom ci kersa boo ñëwee ci yonent moom sifa boobu tabaarakallaahu moom afaalu tafdil la ca doon takkam koy tëkkalee kooku nekkut ci afaalu tafdil kon daal buñ ne afaalu tafdil minal hasama mooy alwaqaaru wa sakina te ñaar yooyu ci la lépp dajee mboolem xeeti yiw yi xeeti mbaax yépp mi ngi dajee ci diggante weegu ak dal tabaarakallaahu ndax boo weegoo dal tabaarakallaahu ñépp danañ la naw mooy loo xam ne boo ko yoree ñépp naw la waaye boo ko ñàkkee ñépp mën nañ laa bañ a naw moo tax yonent bi ne kersa daal léppam yiw la am na fu ma xam ne sax mooy genn wàllu imaan gëm yàlla am na foo xamee ne dam ne maanaam ci ñépp la gën waaye rawatina nag ku mel ni jigéen ak lu mel ni xale ci ñoom la ñaar lañ ko gën a soxla waaye soxla nañ ko sax nag ci mag muy kersa gis nga jànq bu tollee ci waxtu dem borom kër ni muy amee kersa wala ñi muur ko muy sëy ni muy amee kersa jigéen bu tollee foofu day am kersa lool rawatina góor ñi di ko seet si rawatina góor goo xam ne mosul koo xam ñëw seet ko ngir bëgg koo takk soxna ni muy rusoon teg moom tabaarakallaahu yonent bi moo ko ëpp kersa kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal mooy kii ëpp ñëpp kersa ba tey ibnu abbas muy abdullah ibnu abbas radiyallahu anhuma dafa wax ne yonent bi nee na ismi fil qur'ani muhammadin wa fil injili ahmada wa fi tawraati ahid ndax li anni ahidu ummati ani naari dañuy nekk li jëlee ci abdullah ibnu abbas moo wax ne yonent bi nee na sama tur ci biir alqur'an kooku muhammad la ndax xeetam yépp miin nañ turam yu bëri ya turam yi lu ñuy bëri ismu alam bi muhammad tabaarakallaahu mooy tur wa dëgg-dëgg moo tax moo nekk ci alquran doonte alquran bëri na tur yonent bi waaye nag noonu tabaarakallaahu boo demee ci injil ahmad moo fa nekk moo tax Iisaa bi muy déclaré nitam ña dana leen yaa bani israila inni rasulullah ilaykum musaddiqan lima bayna yadaya mina tawraati wa mubasiran bi rasulin yaati min ba'diya ismuhu ahmadu la leen waxoon ndax ahmadu moo gënoon siw ca téeréem ba donte sax am na yeneen tur yu fa nekkoon waaye nee na ca tawraat téere bi nga xamee ne ci lañ wàccoon yonent yàlla Muusa kooku tabaarakallaahu ma ngi fa tuddoon ahid moo gënoon siw donte bëroon na fa ay tur mooy ahidun ndax li anni ahidu ummati ani naari lu tax mu tudd ahid te bokk na ci tur yuñ jàng sànq ci gannaaw te firoon nañ ko mooy koo xamee ne dafa sax ci dëgg wëlis lépp lu du dëgg jaar ci yoon siraatal mustaqim wan gannaaw wépp yoon waaye itam noonee yowmal qiyaam itam la koy defee aw xeetam moo tax boo demee ci téer bu bi tawraat nee na ahidun li anni ahidu ummati ani naari li tax mu tudd ahid mooy dafay jéngal aw xeetam ñi wëlis safara dem aljana mooy dafay jàppale xeetam jénga xeetul leen rammu leen ñi sëri safara dem aljana
ñi ne kon kooku mooy ahidu ummati aninaari kooku boo demee ci tawraat téere boo xam ne moom lañu wàccoon ci yonent yàlla Muusa tabaarakallaa noonu ko fay fekkee kon ayit ni mën a tekkee ci àddina mooy ki jaar ci dëgg di ci jaaral ay nitam noonu la mën a tekkee ëllëg yawmal qiyaam mooy ki nga xam ne moo leen di fekk ci xeeti njàqare ak musiba yépp mu jengal leen ñi wëri safara ñi dem aljana am na beneen pour wuñu romboon ñi koy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy aaqisu bil hujjusaat defe naa ne jàngoon nañ ko sax boo demee ci hadisu jaabir ba ci abdullah ibnu abbas sax nettali na ko ci maanaa aaqisu bil hujjusaat niñ ko firi woon donte day firi loolu waaye ni ma la waxee day am ci baati arab yoo xam ne dafa am lu muy firi ci àddina am li muy firi ëllëg yawmal qiyaam am li muy firi ci àddina am li muy firi ëllëg yawmal qiyaam boo demee ci hadis ba moo nga xam ne imaamu ahmad solo na ko mu jëlee ci jaabir radiyallahu taala anhu moo xam ne yonent bi nee na dégg nga masali wa masalukum ka masali rajulin awqada naaran fa ja'ala al firaasa wal janaadibu yaqahna fiha wa huwa yasbawna anha wa ana aqisun bi ajisikum wa antum tuflatuuna min yadaya yonent bi nee na man daal sama mbir ak sama mbiri xeet boo leen di misaal dafa mel ni ku nekk ci jéeri ji daal sibb bu rëy safara wi di tàkk rek bu ko defee nag bu ko gunóor yi gisee ñëw ci bu ko njéeréer yi gisee ñëw ci luppaa yi di ci ñëw xam nga luppaa xeeti daab yi dañoo bëgg safara ndax lu tax leer la moo tax bu tàkki rek dañuy daw ñëw léegi nag daw gi ñu daw di ñëw léeg-léeg sax nga gis ku ci loru te fekk ñoom lañ doon def mooy dañu wut ci leer waaye bu ñëwee sax dañu lakk ci biir nee na sama xeet ak man mi ngi demee ni da koo misaale ci loolu bu yowmal xiyaamee nag man maay jàpp ci seen ndigg yi tabaarakallahu su ko defee nag wulis leen safara muccal leen ci safara ba du ngeen tàbbi safara moo tax nag mu misaal ko ci anam boobu kooku jaabir nettal na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne masali wa masalukum ka masali rajulin awqada naaran fa ja'ala al janaadibu wal faraasu yaqahna fiha wa huwa yasubuhuna anha wa ana aqsu bi wujisikum ani naari wa antum tafalatuuna min yadiya kooku rawaahu muslim sax nettali na ko kon aqsu bi wujisaat boobu ñu romboon manes nga ko firee ba tey ba kii jàpp ci ndigi aw xeetam ba kii jàpp ci seen ndigg maanaam ñi wëli safara mu tàbbali aljana ndax alhujusaat jamhoo wujsatin mooy manqidul isaari wa sarawili nit ki buy takk geñ gi nekk ci tubóoy bi sa tubóoy boo koy yeew nga fi tollool ndigi li la moo tax baat bi ñi koy def istihaaratan baxda istihaara dañ koy àbb di ko jëfandikoo ci maxnaa yu bari muy baat hujsa noonu lay tekkee sax ay saal moo xam sàmbur bi nga xam ne nit ñi dañ fay nekk seetaan télé wala kër gi nga xamee ne tabaarakallaahu dañ fay nelwee wala sàmbur bu ñuy nelwee yooyu yëpp hujsa da koy tekki ba ci saal yooyu ma ko firee woon sax da koy tekki dégg nga tabaarakallaahu mook hujuraat man nga ne benn maxnaa rek la hujusaat ak hujuraat benn maxnaa la waaye maxnaa bi dégg nga man nga koo firee rek al aqsu bil hujusaati yonent bi bu yowmal qiyaamee mooy jàpp ci ndigg xeetam buñ naroon dem safara mooy jàpp ci seen ndigg su ko defee sànjaleen aljana ñi wëli safara ndax hujjusatun mooy manqudul isaari wa sarawili kon kooku istihaara la dañoo jël baat bi maanaam askanalee ko maanaam tabaarakallahu ndigi aw xeetam moo ciy jàpp su ko defee nag yóbbu leen aljana ñi wëli safara demee ci ibnul Usmayni bi mu toxalee jëlee ci jaabir ibnu abdullahi radiyallahu anhuma mu wax na yonent sallallahu alayhi wasallam bi mu wax ne masali wa masalukum ka masali rajulin awqada naaran araada nabi alayhi salaatu wasalaam biyaasal masali an yubayina haaluhu maa ummati alayhi salaatu wasalaam waskara an haasil haal ka haali rajulin fi bariyatin awqada naaran fa ja'ala al janaadibu wal faraas yaqahna fiha wal janaadibu nawxoon minal jiraadi amal faraasu na ku maxruufun biir yonent bi sallallahu alayhi wasallam nam mu ci hadis bii te ci misaal mbiri boppam ak mbiri aw xeetam am mbiram ak mbiri mu misaale ko ni am aw waay joo xam ne dafa taal ci jiiri ji sa njéeréel yeeg luppaa ñëw di ci dal mu di leen lakk xam nag xeetam buñ nar def safara
mooy kiy dox seen digganteeg safara tàbbaleen aljana na loolu rekk moo tax misaal ko nag ci waa joo xam ne dafa taal ci jéeri ji lu paaye njéeréel ñëw di ci dugg mu di leen lor tabaarakallaahu yàlla na yàlla fayal yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon kenn du yonent bi kon yonent bi nee na a aqisu bi awsaatikum an jeekum mina naar yi jàpp ci seen digg yéen sama xeet defee ma musal leen ci safara kon buñ ne alhujusaat mooy istihaaratun ba'da istihaara bay nettali hadisa li tax ma ne maxnaa bi moo gën a dëppoog loolu parce que hadis ba nga koy nettali dafa indi sax al aqu sadaqaati te boo xool sëñ bi ni mu koy dee ci muqaddamatul xidma dafa indi al aqu bi hujusaati indi al aqu bi sadaqaati kon nga war a xam ne kon maxnaa boobu moo gën a jaar yoon tur wu ci nekk mën naa tekki ñaari maxnaa am yoo xam ne dafa am lu muy tekki ci na dégg nga te boo ko firee noonu ba tey baax na noo ko dégg rek baax na am tur yoo xam ne dafa am lu muy tekki la ñu xaar ba tey boo ko firee noonu baax na maanaa bii nag moo gën a dëppoog comme li alquran wax xus min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkiihim bihaa ba muy nettali hadis bi di ko soraa ba tey indi na aaya jooju te da caa boole ba tey bi mu indi al aqsu bil hujusaati da caa boole al aqsu bi sadaqaati pour yonent bi daan na jël ci àllam daan ko saraxe waaye daan nañ ko jox saraxe te daaw ko daan lekk ndax du daan lekk sarax waaye da ko daan sarax waat tabaarakallaahu hadis boobu Abu Hurayrata nettali na ko solo nañ ko hadis boo xam ne kon tabaarakallaahu mooy hadis bu wér kon fii mu ne al ansam ki ëpp ñëpp kersa ki nga xam ne am kersa la dox kersa gi feeñ bu jëflante kersa gi feeñ bu rafet di nelaw sax kersa gi feeñ waasi kersa googu da ko amoon rawatina nag kim gënoon a rus am ci kersa mooy Seydina Usmaan ibn Affaan radiyallahu anhu allahumma yow sun borom noo ngi lay ñaan yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi mawlaana tey sunu kilifa madin turam mooy Muhammad al ansam mooy ki ëpp ñépp kersa moom kersa woon léppam rek ndax nee na kersa lépp yiw la yàlla nga sëlmal alayhi ci moom ali ak ñoñña bi ak saabaam yépp wàccan li yàlla nag ma defee boo fa moom bii ci darajaam xayra sab mooy ngën ci ab bëkkanik bu koy liggéeyal ngën ci ab surga bu koy liggéeyal sab mooy surga boo xam ne da liggéeyal loolu nag yàlla may na ko parce que wax na xasida yu bëri ne mboolem ñuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtali baynal wara taqdima yàlla moo ko ci jiital dikkiti mu féetee leen kaw ñoom ñépp xadamanillahu alal qudaami bil muntaqa musabital aqdaami ko loolu wér na boo dem ci xasida ak attaabu wax na ko fa gannaaw bu jullee ci yonent boobu sëlmal ci moom julli ci waa kër mag saabaam yi sëlmal ci ñoom yàlla ma def fa yonent bi ci darajaam moo doon gën ci ab surga yow sun borom ñoo ngi lay ñaan na nga sax dàkki di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wulaanaa tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad daaj ki gën a tar ñuulaayu bët daat ñi gën a tar weeyu bët wasi yàlla na nga sëlmal ali ci moom waa ali ak ñoñña wasoo yi ak saabaam yépp wa fii yàlla nag ma fegalee bi jaay ci darjaam kulla awet bépp yoon wu dëng wuteeg yoonu siraatu mustaqim rek fegal ma ko boobu moo jaar sun borom noo ngi lay ñaan sax dàkk di julli ci yonent bi du sunu sang du sunu kilifa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kallahu muhammad moom moomee mooy al addaaj buñ ko waxee bu dee bëtam yi dara weex dafa weex tàll nekku ne dafa am xeet yi weex yoo xam ne dafa da ngay gis bëtu nit koo xam ne daf na xam waaye nga gis ci ay putu pant lu mel ni lu xonq lu mel ni beneen kuréel la lay jox ci sa bët yu wert day am ci nit ñi yëpp am na ñoo xam ne nag ndab la am na dañ koy judduwaale lu mel ni xeeti saxaar sii day xonqal bët day soppi bët ñoo xamee ne ba tey li koy waral yenn saxaar yuy dugg ci seen jëmm mooy far seen bët yi di xonq day wane rek ne manqué ab taar yunus sallallahu alayhi wa sallam taaram dafa mat sëkk bim juddoo ba kerek muy wuy ci boromam mbooleem loo xamee ne day lakki ci àdduna wala muy saxaar ak safaan yépp ruusa dugg yonent bi dañoo ruusa lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lu yàlla bind lu ne rek bokk rek nit
mel ne loolu day soppi bindub nit ki loole ci boppam soonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëtam yi mosuñee dëñ la ca war a weex da weex da ñuul kukku kooku mooy al addaaj mën a peru bët bi dafa ñuulaay weexaay bi itam dafa tar ci weexaay loolu dafa bokk ci li nga xam ne day taarum nit safaan day wane ne nit ki kat taaram manqué na ni bët bu xonq cur wala xamee ne day mel ni day am deret yonent bi amoon na ko tuuti waaye lu rafetoon la ci bëtam sallallahu alayhi bi alihi wa sahbi ajmaina yàlla na nga julli ci yonent bii di sunu sang bi kilifa turam di Muhammad taaj mooy aji tar tuddee ñuulay bët xayba wasi yàlla na nga sëlman ali ci moom waa ali ak ñoñña wa sama bi ak saabaam yépp wax fi yàlla na ma fegalee di jaay ci darja yonent bi ku lay waj bépp yoonu dëng naan képp koo xamee ne tar na ñuulay bët wala weexaay bët kooku addaxaj la ci yow afaalu tafdil ba tey mooy ki gën a tar nga koy firi mooy ki gën a tar ñuulay bët ak weexaay bët allahumma salli sayyidina wa mawlana muhammadinil adwam ali wa ala alihi wa sahbihi ni bi jaahi fi nahjatil aqwam allahumma yow sun borom noo ngi lay ñaan nga sax dàkk di julli sayyidina ci kaw sunu sang bi laana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad adwam mu gën a xonq ñépp wasal na nga salmal ali ci moom waa ali ak ñoñña wasoo ak saabaam yépp wasab nii yàlla nag ma saxalee bi jaay ci darjaam fii nox ji ma jaar ca ngiram ma al aqwam mooy yoon wu gën a jub te mooy yoonu siraatal mustaqim borom noo ngi lay ñaan julli ci yonent bi nga xam ne ñoo sunu sang wi di sunu kilifa turam di muhammad moomee mooy al adwam xale sëñ bi nag dafa nekk ci jëmmi karkaram bi di al adwam boo demee ci téere bu tudd kitaabul muqaddas xam nga ni ko ñeen ñi di firé mooy xubee ko ci ad daa imu daw man xam ne xëy na dafi sax ci lu baax mooy ki gën a sax ci lu baax boo ko doon firi danga naan mooy al adwam mooy ki gën a sax ci jëf yu baax yi adwam ci xebraaniyatu ci arabiya rek mooy ci tur arab mooy al ahmar mooy ki gën a xonq ñëpp comme bi waxoon léegi al abyad mooy ki gën a weex ñëpp al adwam bi firi mi gën a wér mooy boo ci téere boobu di kitaabul muqaddas nee na al ahmar ci làkku ibraniya kooku tabarakallahu mooy ahmar mooy ki gën a xonq ñëpp waaye xonqaay boo xam moom yonent bi ayib nekkul ca du karkaram ba du jëmm ja du cëre dafa mat sëkk dégg nga xonq cuur waaye nekkul na xonqaay bi dafa ëpp weexaay ba lépp waxoon naa ne dañ koo miilaas sëñ Tuubaa ni na dañ koo jaxaseeg bi xomratin tabarakallahu bayaaduhu musur ba bi xomratin ca jas bu julli ci yonent bii di sunu sang di sunu kilifa Muhammad mooy ki gën a xonq ñëpp waaye xonqaay boo xam ne amul benn ayib sëlmal ci moom julli ci moom julli ci waa këram ak saabaam yi sëlmal ci ñoom yàlla saxalee ci darajaam ma jaar ca ngiiram wa gën a jub nga xamee ne mooy ngiir ma gën a jub ci yoonu siraatal mustaqim nag ma saxal ma jaar ca coow ci saay rek baatin ala sina mawlana muhammadinil arja wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa bi jaay abwaab hikmatika allahumma yow borom noo ngi lay ñaan sali yàlla sax daak di julli xalaas naa ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al arjaha mooy ki gën a lënk ci xalaat bu rafet wa sallim yàlla na nga salma ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wa sama bi ak saabaam yépp waftax yàlla na nga hubbil lii ñeel ma bi jaayi ci darja yonente bi abwaaba hikmatika say buntu xam-xami njëriñ borom yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonente bii di sunu sang bi dafa turam di Muhammad mooy al arja tax bii bokk nag bañ rombon beem moo doon xel waaye xalaat lépp lu ñuy xalaat moo ci gën a rafet xalaatam moo ci gën a jub xalaat moo ci gën a tegee coon siraatul mustaqim lépp lu mën di diisoo di ko xalaat rek moom ba xalaatee xalaatam day gën a rafet sallallahu alayhi wa sallam kon yoon borom yàlla na ngiy julli faw ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad al arj xam mooy ki gën a lëng ci xalaat bu rafet xalaatam moo ci gën a rafet moom yonent sallallahu alayhi wa sallam yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yi sëlmal ci ñoom yàlla na mu hubbil
ci darjaay yonent bi say buntu xam-xami njëriñ mooy buntu hikma loo xamee na dégg nga suñu borom dana yóotal hikmata man isaaw wa man yóotal hikmata faqad utiya xayran kasiran yàlla nee na xam-xam joxe subu leen ci dara lu tuuti donte lu tuuti loolu ku ne xaj na ci wa maa utiitum minal ilmi illaa qaliilan waaye lu tuuti loolu bëri ci nit ñi de waaw ñëpp xaj nañ ci kon yàlla mooy waxee noonu rek mu ne nag képp ku ma jox hikma jox naa la yiw bu bëri dégg nga kon nag képp kuy jàng xasida yi Muqaddamatul Xidma moos bu ñàkk suñu boobu def ci woo xam-xamu hikma mooy tabaarakallahu mel ni Luqmaan wala mel ni Cheikh Mahamadul Fadal Mbàkke ci xam-xam ak yéemi may ci barke bi yonent bi bil ma mboolem bunti xam-xam hikma waxut sax bunt ba waaye bunt yëpp bi mu jàkkaarloog sama xol ala sayyidina mawlana muhammadin al arham wa salli wa ala alihi wa sahbihi adri bi jaahi wiha al asrari wal hikami sun borom ba tey noo ngi lay ñaan sax dàkk di julli sayidina ci kaw sunu sang bi ana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad am ëpp yërmande ñépp mooy ki am na xolam moo ëpp mboolem xol yi yërmande wa sallim na nga sëlmal ali ci moom waala ali ak ñoña wa soom bi ak saabaam yépp wajaal yàlla nga def sadri sama dënn bi jaayi ci darajaam wiha asraar yi muy ndabal sekkiri yi wal hikam yi ak xam-xamu hikam yi borom yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di muhammad mooy al aram ba tey afaalu tafdil la mboolem xeeti siifa yi ngay mel nit ki naan diw dee ku bëri yërmande la du ak bëri yërmande xam nga yii yëpp dañ koy wax nit moo taxoon mu mën a jokk mbokk dog mbokk lool ndax gën a bon nit ki safara mooy di dog mbokk xol bu bon a koy def borom xol boo xam ne amul yërmande al aram daal mooy ko xam ne boo demee diwaanu soara yi da ngay fekk buñ koy tagg ci wàllu yërmande ci xol lañ koy taggee xolam ñeewantoon bëri yërmande moo tax mel na meloon kon yërmande nekk lu nekk ci loxo wala ci bopp wala ci nopp wala ci bët waaye xol bala kon yéen sallallahu alayhi wasallam moo doonoon ku ëpp yërmande ci xolam tabaarakallahu yërmande ji lawoon na ba musrikoon yi nga xam ne daan nañ ko fitnaal di ko lor ca Màkka bu neexoon yàlla ci làmmiñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom ñépp yàlla alag leen waaye lu ko nitam mosu def xoola Taayif rek boolu nañ ko fi ñi di ko sànni xeer lu na ñi teg ko waaye lan lay wax allahumma ihdi li qawmi fa innahum laa ya'lamuun wala allahumma ihdi li qawmi fa innahum laa ya'lamuun yàlla na nga jéggal wala na nga gindi sama nit ndax dañoo xamut dégg nga lor ba tabaarakallaahu dégg nga gaañ ko gaañ yu métti yàlla na ko waxee ñi alag leen léegi mu ne déedéet bu leen alag xoog googu naa ne te ñooñu ay noonam lañ kat ay nduur ay soppeem tabaarakallah def naa ne yonent bi wute nag ñépp kon kooku mooy al arham bépp yërmande nit dana bëri yërmande waaye am na loo xam ne boo ko defee mënu ko muñ yonent bi loo ko mos a def ci samaan rek keroog muñ na ko sallallahu alayhi wasallam kon kooku mooy ki ëpp yërmande xol ci mboolem bindee fi afaalu tafdil la yàlla na nga julli ci moom sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yi sëlmal ci ñoom yàlla na nga sama dënn ci barke bi yonent bi muy wiha al asraari wal hikam yi asraar ko waxee mooy xol boo xam ne daal asraar yi yàlla yépp ci dajee ak xam-xam yépp ci dajee al wiha mooy ndab li nga raxas bam set nga duy ci yàpp wala loolu li ngeen bëgg loolu la ñuy wiha wu nag mooy xol mooy ndal moom ndax yàlla fi muy sotti ay leeram dégg nga mul yàlla nee na xajuma ci asamaan ak suuf ak ci diggante bi waaye ci ndabul xol ci laa xaj muy xolob jaam bi xam ne dafa set wicc kon sëñ xolam araar yëpp ngi ci secret yàlla yëpp ak xam-xam yëpp mi ngi ci xolam moo tax kon xasida Muqaddamatul Xidma boo koy jàng ba tey da ngay dem ba suñu borom day setal sa ndab lii di sa xol di ci duy secret ngay xam xaybu di ci duy ay xam-xam yi kam loo wax day jaaxal nit ñi te buñ ko xoolee gis ko kon nag wajal yàlla nga def sa diri sama dënn di jaay ci barke bi yonent bi wiha al asraar yi muy ndabal secret yi wala hikam yi ak xam-xam hikam yi kon daal bi jaay ci darjaay yonent bi defal daal sama xol mu doon ndab loo xam ne secret yëpp dañ ciy nekk xam-xam yi njëriñ yi hikma yëpp dañ ciy nekk ci romboon da ko waxoon na ko nag mu hubbil buntu xam-xam hikam yi fii nag mu ne xolam ci boppam
su ko defee asaraat yi nañ ci dekk hikkam yëpp far nekk ci benn yoon ci ne allahuma yow sun borom noo ngi lay ñaan sax dàkk di julli dinaa ci kaw sunu sang bi naa tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad kii mooy aji bonni ci xet nga salmal ali ci ma waala ali ak ñoñña saabaam yépp na nga def bi darjaam xaasal kitaab bii téere mu doon génn waay ci man min kulli day xin bàyyi ko ci bépp xat-xat moom ak di julli ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa turam di muhammad mooy al araj mooy mi ne xëy ko teey maanaam teeyut ci moom boo ko jegee sax boon sax mu nekk ci biir kër gi nga nekk ci ëtt bi wala mbedd xetam mu ngi lay xañ sallallahu alayhi wa sallam boo xamee ne mooy al araj mooy aji bonni ji mooy ku yore xet gu neex tabarakallahu wa yàllul ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam sëlmal ci ñoom yàlla na nga defee ci darajaam moom yónenti boobu téere bii di muqaddamatul xidma mu doon génn waay bàyyi ko ci bépp xat-xat su ko defee moom ca la bokk waaye yow mi koy jàng ba tey moo tax mu ne maxraja min kulli dayxin kon koy jàng ak yow mi koy jàng ak sëñ bi ko bind yëpp kooku min kulli dayxin maxraja bu dee moom borom Tuubaa yàlla defal na ko ndax min kulli dayxin maxraja yàlla génn na ko ci bépp xat-xat boo xam ne dugoon na ca wala ñu dugal ko ca moo tax mun yàlla nga defee ci barke bi yonent bi téere bii di muqaddamatul xidma muy génn waaye ci bépp xat-xat kon xat-xat bu nit mën a am tegtee leen ko muqaddamatul xidma nit xat-xat bu mën a am rek muqaddamatul xidma tabaarakallahu mën na ko cee génne ndax téere bu yàlla barkeel la tabaarakallahu borom ba tey noo ngi lay ñaan sax dàkk di julli dinaa ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa turam mooy muhammad mooy ki gën a sell ñëpp mooy ki gën a laab ñëpp gën a sell ñëpp wasal salmal ali ci moom waala ak ña ñëw sama bi ak saabaam yëpp wàccaan lu ko def bi jaay ci jàmm tabaarakallahu am mu doon jëf saalihat yuy aji sell yuy aji yéen musakaa doon jëf ju ñu sellal rek mooy turu a lu lay tekki rek moo tax nag suñu borom tabaaraka wa taala lii ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy al aska mooy lépp lu sell lépp lu làpp moom dañ ko musal sax ci xeet yi sax yàlla da ko cee sellal lépp luy tilim tilim daal set na ci wicc moo tax nga dégg julli ci moom ne aska salaatillahi suma salaamu da ngay dégg borom Tuubaa di ko wax salaatal gi gën a làpp gi gën a dollen gi gën a yiwén bu dee nit koo xamee dañ naan aska la mooy ku làpp ku mbiram yëpp yiwén ku mbiram yëpp defaru ku bakkanam defaru ku léppam baax loolu la yàlla soxla ci nit moo tax suñu borom na ko wamaa yudrika laxalluhu yasaka denu bi maktoom ndax wamaa yudrika laxalluhu yasaka aw yasakuru fatan foo sikra kon léeg-léeg nga gis nit rek xeeb ko fekk nit ki aska la bakkanam tarbiyu na bakkanam defar na bakkanam léppam baax na léppam yiw na nga gis ko rek wallaay mu sol ay sagar nga xeeb ko fekk aska la xam laa im ci ñooñu la bokkoon wamaa yudrika laxalluhu yasaka te nga gis nit naw ko lool di ko xëddiya te fekk waxat xaaba man dasaa ca la bokk ñi seen bakkantim nukk yàlla ñu ci yàlla musal kon yonentu al am mooy ki gën a sell ñëpp gën a laab ñëpp boo demee ci Taysiirul Asiir tur yi dana ko fu tuddee al musoka al aska mu ne julli yi di sunu sang bi di sunu kilifa turu di Muhammad mooy ki gën a laab ñëpp gën a sell ñëpp gën a seet ñëpp yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram sëlmal ci ñoom julli ci saabaam sëlmal ci ñoom yàlla na nga ko def ci darjaam muy jëf ju baax ju ñuy sellal kon waccaal wu dëmmi gi mën naa dellu ci waccaal bi jaay yi xaasal kitaaba min kulli dayqin maxraj kon waccaal wu yàlla na nga ko def moom xasida gi di muqaddamatul xidma bi jaay yi ci barke bi yonent bi xamalan muy jëf saalihan ju yiw mu sakaat doon ju ñuy sellal muy jëf joo xamee ne yàlla rek ci nekk leneen taxut dara raxut ko tabaarakallahu loolu mooy xamalan saalihan mu sakaa kon loolu mooy xasida gi di muqaddamatul xidma
ngi lay ñaan sël yàlla nga sax dàkk di julli sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad al ni gi gën a ñeme ci mboolem jàmbaar yi wasallim yàlla ali ci moom waala ali año wasama bii ak saa yëpp wasa dinni yàlla nag ma jubalee di jaay yi ci darjaam maa siyaadati madat ànd koog dooleeku xéewal yi muy tëbbu xéewal yi yàllanti bi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy al asad ci tur bi la ndax gaynde moo gën a jàmbaare ci rabi àll yi moo tax na yonent bi ñi di ko misaal tabaarakallahu moom asad la mooy gaynde goo xamee ne dafa ñeme ci biir gaynde goo xam ne dafa ñeme ci biti fu mu mën a jëm itam day ñeme waaye du tàppe du ragal mukk bëccëg rek la ñuy ñeme guddi duñ ñeme am na ci nit ñoo xamee ne ñeme nañ bëccëg ñeme nañ guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ci lu bokk ci lu fe yëpp kooku asal la ci mboolem ku ñuy dégg nga ki naayalee ki ñuy dàkkantelee gaynde ngir ñeme tax ñu tuddee ko tabaarakallahu yonent bi moo la gën a ñeme kon kooku mooy al asad mooy ki gën a doon gaynde ñëpp moo leen gën a dëgër fit moo leen gën a ñeme yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla nag mu jubalee ma jaar ci woon siraat ma tëqam ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag fu ma toll sama xéwal yi di tëbb ko dooleeku ci waxtu loolu mooy maa siyaadati madad ngay ñaan sal yàlla nga sax ràkk di julli sang bi omawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al asad ñeme ñëpp al asad dëgër ñëpp maanaam wala tiis wala coona wala jafe-jafe adduna mooy ki dàq gën leen di dëgër kooku mooy asad moo tamit na nga dun borom ci yonent bii di sunu sar sunu kilifa turam di muhammad al asad mooy ki gëgër ñëpp wasallim yàlla na nga sël alayhi ci moom wa ala ali ak ñoñ ña wason bi ak saabaam yëpp wasrif yàlla na nga wëlbati di jaay yi ci darjam xani mu sërima man borom tuuba al balaa al lépp luy xeeti balaa wanakat ak tiis tiis yi julli ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa turam di muhammad mooy al asad al wasadat naa mulkuhu jànga wasadat asrum yàlla nee ne maa dëgëral seeni képp koo xam ne cër na tey nga mu malaayi ak tiis yi mën a muñ xeeti jafe-jafe adduna yépp kooku la ñuy asad yàlla nee ne maa leen bind waaye nag maa dëgëral seeni cër wasadat naa asrahum maa dëgëral seen cër kenn ku nekk saw cër mu dëgëral defe naa ne nit su fay dox ba yàgg tànk bi wadd wala loxo yi wadd ko doon dana kéemaane dégg nga kon kooku mooy ki gën a ñëpp maanaam ci bu ko dalee wala tiis wala jafe-jafe adduna waaye ñëpp moo leen ëpp kàttan ba tey waaye yàlla na nga sëlmal ci moom yàlla na nga julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp sëlmal ci ñoom waaye yàlla na nga wëlbatee ci barkeb yonent bopp ci darjaay yonent bopp man borom Tuubaa lépp luy balaa adduna yuy wëndeelu wala xëyti tiis yi gàllankoor nit ki yëpp ci adduna na nga ko wëlbati mu sërima bu ma naroon a jublu kon al asad mu ngi noonu kon mooy al aqwa mooy ki gën a dëgër ñëpp kooku mooy al asad ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli allahumma yow sunu ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina nu sang bi o mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad al asnab mooy ki gën a bëñ yi dafa am ndox al asnab mooy ki gën ndoxu ci bëñ al asnab mooy ki gën tàll bëñ te bëñ yi dafa am ay ndox wasallim yàlla na nga sëlmal ali ci moom waala ali ak ñoñ ña wason bi ak saabaam yëpp waxi nii yàlla nag ma fegale bi jaay yi ci darjaay yónnite boobu fii daare ni adduna ak alaxira maa yu hëbbu lépp luñ fii tiit yàlla nga julli mu sang bi di sunu kii Muhammad mooy al asnab mooy borom bëñ yu weex tàll set wicc waaye bëñ nag dafa am ndox moobu la muy ndox mu set wicc la weex tàll da ngay rafetal bëñ ya bëñ bu amee ndox yi nit ku lekk nga tëq ca wala nangam yu mel noonu yëpp nga xam ne léeg-léeg am na xeeti bëñ xam ne boo ko xoolee da ngay gis ne salte yi ñoo ci nekk yonent bi nag dafa am ca nekk ndox moo xam ne comme ndoxum wurus rek tabaarakallahu rafet lo weex tàll bëñ yi dafa weex tàll ndax bëñ dafa bokk ci nit mooy bëñ yu weex tàll ndax bëñ ci boppam yàlla du ko bind mu yoram melokaanoo lu weex ndax li nekk su xet la moo nag dégg ñaan la léegi bëñ ak deret
tabaarakallahu ñoo tukk duñ tàggoo mooy nit ki kontaan ak mer rek loolu lay dëkkee waaye mëntu dëkkee mer mëntu dëkkee kontaan ndax bëñi ci boppam ak deret ji tabaarakallahu ñoo bokk fu nekk kon yonent bi mooy sunu kilifa di Muhammad yàlla na nga julli ci moom yonent boobu bi sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy ki gën a weex tàll bëñ waaye bëñ yi am ndox mu ci nekk ndax da koy rafetal yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla nag ma fegale ci darjaam lépp loo xam ne adduna nit ki da koy tiit te bokkut ak yàlla wala yowmal qiyaam nit ki da ko tiit te bokkut ak yàlla musal ma ci kooku moom tiit te yàlla lañ koy def wala ragal su fekkee am na ci nit ñoo xam ne dafa am lu ñu ragal ci noonu te bokkut ak yàlla yowmal qiyaam naka noonu da am lu ñu ragal te bokkut ak yàlla donte loolu yëpp dogalu yàlla mun nag musal ma may ragal lenn ci nag alaxira loo xam ne dañ koy tiit te bokkut ak yàlla musal ma ci ala lay ñaan ba tey sëli yàlla nga sax bi ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tilifa muhammadin turam di muhammad asdaqin na gën a dëggu ci nit ñi nax ja ci langaas wasalim yàlla na nga sëlm ci moom wa ala ali jullit ci waa son bi ak saabaam yëpp wajaal yàlla nga defee bi jaayi ci darjam kitaaba ko sa tiir bii di alquran kansan mu doon banki lii ñeel ma muy dencuwaay rek wu unsan doon wittal ci man wu hujja doon lay ci man wu mat sëkk muy jullit ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam kooku mooy asdaqi naasi laxja maanaam langu gën a dëggu ci mboolem langu yi mooy langu arab wi ko ca moom moo ci gën a dëggu moo ci gën a éloquent moo ci gën a fasaha moo ci gën a am balaaxa moo ko dàq wax ñëpp ndax daan na wax ne baat bi yi ñuy wax xaraf yi ñuy wax daat maa ko dàq te araf la woo xam ne amul ci français dégg nga ana afdama nattaxa bi daat tabarakallahu kon sunu kilifa la trop di Muhammad waaye langage yëpp moo ci gën a dëggu nit ñi niñ koy waxee dégg nga langage bii di arab ñi koy wax ñëpp moo leen ko dàq wax gën leen ko rafet la sallallahu alayhi wasallam bu daan wax bu daan xutba dang naan cel doo am leneen looy tal waaw kanaa ku dul kët waaye wallaay la sim bu daan xutba doo bëgg a bàyyi lu mu daan wax itam doo waxam dafa neexoon lool ndax waxam ju dëggu ju neex du tegee coow siraat mu tëxañ mu ne nag yàlla na nga julli suñu borom yàlla na nga julli faw ci yonent bi di suñu sang bi di suñu kilifa turam di Muhammad mooy ki gën a dëgg ci nit ñi langage bu ko waxee rek langage mooy langue woo xam ne ci la yàlla sàkk nit ki maam da koo nàmp lu mel ni ñin wolof mooy suñu langage keneen ak keneen làkk wuñ waaye nag làkku arab moo fa beru moo gën ci làkk yi moo tax nit ñi bu yemal xiyaamee langue arab la ñuy wax ndax moom la yàlla wàccoon ci mujj ci yonent yi dégg nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon mboolem xeeti wax yi ñey wax ci nit ñëpp moo gën a dëggu nañuy waxee moo leen gën a dëggu langage moo leen gën a rafet làmmeñ moom sallallahu alayhi wa sallam waaye nag yàlla na nga sëlmal ci julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom yàlla nag ma defee ci darjaam alquraanam ji doon sama kansu ak unsan ak hujja kansan mooy fi ngay denc yu bank lañ koy wax trésor unsan moo xam ne foo mën a nekk moo xam da ngaa wéet wala ngay wéttali ko yëpp yaa ngi ànd ak moom hujja nag mooy loo xam ne fu ñu la gisee rek mooy saw lay buñ ne la waaw yow lan mooy sa lay nga ne lii nga génn alxuraan jox leen waaw lii mooy sama lay fu mu mën a ci laa ngooy ci laay jàpp moom laay jàng fu mu mën a jëm rek kon moo tax mu ne yàlla na nga waccaal yàlla na nga def bi jaay ci barke bi yonent bi kitaaba sa alxuraan lii ñeel ma kansan muy denc gi yiw ci man muy karisoor muy tarisoor bu unsan doon li may wétti fu mu mën a nekk wu hujja doon sama lay te kansel kitaabu wal hadiisu wal adab laa jamoo fii dati wala jamoo saab loolu firnde na ko amul banque bu ñuy def xaalis wala bu ñuy def wurus boo demee daal banque bi nga xamee ne moom lay def alquran rek moo fi nekk tabaarakallahu ak xam-xami gaa yi baax yi xam-xamu adab yi rek tabaarakallahu moo nekk ci ay magasinam moo nekk ci ay daaram allahuma ñaan ba tey salli yàlla julli ala sayyid sang bi wa mawlaana muhammadin turam di muhammad al at yeboy ñëpp dégg nga mu ci xet wasallim yàlla nga sëlmana moom waala ay ak ña ñëw ak saabaam yëpp wàccaal yàlla na nga def dégg nga bi jadar jam xadiisoo ay xadiisam
almasab muy sama yoon wi sama ngir lii ñeel ma mun yow sunu bor julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy ki gay ñépp bu dee jëmm moo leen ko gën a bu dee xet bu neex moo leen ko gën a teey waaye yàlla na nga sëlmal ci moom ci waa këram ak saabaam yi sëlmal ci ñoom yàlla na ma defee ci darja man borom Tuubaa yàlla na ma defee ci darja yonent bi tabaarakallahu xiisam yii mu doon sama yoon ndax hadis mooy yoon gannaaw ba alquran jàllee hadis sax moo firi alquran mënoo ngooy ci alquran war gannaaw hadis mënoo jàpp hadis wan gaw alquran ndax hadis li muy leeral mooy alquran su ko defee mbindam gaañu baax ni ñëw di leeral hadis yi moo tax tabaarakallahu rek mooy alquran ak hadis bu jàll rek mooy li nga xam ne borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ndax loolu mooy firi hadis kon yàlla na nga def bi hadis mu doon sabam diir gis nga lim dajale ci xam-xamu hadis rek moom borom Tuubaa ay téer yu fasantikoo moo xam xeeti ñaan ya wala yi nga xam ne day digle wala yi nga xam ne day tere yëpp tabaarakallahu wax lim ci dajale ci hadis loolu yëpp kon waccaal bi jaay hadisu lil masab te wax leen suñu borom may na ma hadis yu wér ya dégg nga ak yum ci mën a doon rek ndax aaye alquran yu wérut moom am alquran moom lépp wér waaye comme hadis dafa am ñu ciy dugal loo xam ne bokkul ci tabaarakallahu ay hadis yoo xam ne saxiix lañ am yoo xam ne sixaax lañ am yoo xam ne duuñ saxiix duuñ sixaax su ko defee yooyu yëpp nee na suñu borom musal na ma ci hadis yooyu yàlla may na ma hadis yu wér yëpp ak hadis bu mën a doon rek yàlla may na ma ko teg sama loxo kon yàlla na nga def ci barke bi yonent bi hadis tam yi mu doon sama masaab sama ngir sama yoon daal mooy hadis su ko defee ma topp alquran tabaarakallahu allahumma dinil ansam wa sallim ali wa ala abi wajalni bi jaayi al ahmada qadam salli yàlla na nga sax si naa ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad al ansam mooy ki gën a ñépp ci bind ak ci jukko wa sallim yàlla na nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wa son bi ak saabaam yépp waccal ni yàlla nag ma defee bi jaayi ci darajaam al axbara ma doon jaamam ba al aqdama bi dàq liggéey ci ñu ko liggéeyal mu ne sunu borom ci yonent bi nga xamee ne mooy sunu sang bi du sunu kilifa turam di muhammad mooy al ansam ñépp gën a màgg koo mën a jël rek su màgg-màgg da ngay fekk yonent bi doon ahsan ci yow man ngaa doon asim waaye yonent bi moom ansam la ci yow mooy ki gën a màgg ñépp màggaayam tiim na mboolem màggaay yi moo xam màggaay ci bind wala màggaay ci jukko yëpp yonent bi moo la ci féete kaw yàlla na nga sëlmal ci yonent bi julli ci waa kër mag saabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla na ma defee ci darja yonent bi ma doon ahbadal aqdam ahbad fii lim ci namu xam nga ku ne xam ne ne jaam mooy kuñ moom koo xam ne dañ laa jàpp jaam su ko defee ngay liggéeyal sab sang kon moom jaam la ci yonent bi waaye nag na doon jaam boo xam ne moo dàq liggéeyal maanaam li nga xam ne moo di ab sangam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëmm la joo xam ne ku yàlla may la jëmm la joo xam ne bëroon na xuddaam ñu koy liggéeyal ñun ñëpp mën nañ leen di tuddee ay jaam ñoo xam ne ay jaam yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ndax moo leen golal dugal leen ci lislaam ñi di ko liggéeyal kenn ku ci nekk nag mu ne yàlla nag ma def ci barke bi yonent bi ma doon koo xamee ne moomeelu yonent bi laa daal waaye mboolem ñi koy liggéeyal mu féete ci kaw gën cee dàq liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne wàccal yàlla nag ma defee di jaay ci darja yonent bi al ahbada ma doon jaamam al aqdam jaam boo xam ne mooy ki dàq liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem xeeti jaamam yi ci mboolem surga yi nga xam ne dañ koy liggéeyal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahuma yow sun salli yàlla na nga sax dàkk di junaa ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al aqar mooy ki gën a al aqar mooy ki gën a leernam al aqar gën a doon sang al aqar mooy ki gën a tedd al aqar ñi ngi koy wax pell bi nga xam ne mooy nekk ci fasu siq ngay gis weex buy nekk ci wi day refatal fas kooku ki naay la ci tar melokaan yi yëpp sëñ bi di taggee yonent bi day wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku taaru la yonent sallallahu alayhi wa sallam ku taaru la ci biir ak ci biti boo ko mën a jël rek da ngay fekk yonent bi taaru moo tax buñ ne al aqar mooy al karimu
ay karimul afaali wa jamiluha alwaadihu fi axmaali wa afaali as-sayyidu sharif mooy sang bu tedd ku baax lool la koy firndeel mooy ay jëfam yépp a tedd ay jëfam yépp a rafet waaye lépp ma taaru moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon nag yàlla na nga julli yow sunu borom ci yonent bii di sunu sang bi sunu kilifa turam di Muhammad al aqar mooy ki gën a pell ki naay la ci sang rafet la wasallim yàlla na nga sërmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wason bi ak saabaam yépp waccaal ni yàlla nga ma defee bi jaayi ci dara jàmm dégg nga maquudan ma doon ku ñu womat xaa idan di aji womatu li saadaate jëmi ci ak texe wal busar ak mbégte yow sunu borom yang bi di sunu kilifa turam di Muhammad maanaam leer rek mooy ki doon sang ki gën a tedd waxoon na alaaxira mooy pell ne day nekk ci jëwu fasu siq tey di xëcc yi danga ko ci gis waaye loolu buñ ko waxee ci nit mooy ku tedd ku baax ndax jëfam yi ñoo koy firdal jëfam ak lépp ma tedd moom yonentu sallallahu alayhi wa sallam kon alaaxira mooy ki gën a tedd lépp moom yonentu sallallahu alayhi wa sallam sharif la yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom yàlla nag ma defee ci darjaam ma doon koo xamit waxtu ne ku ñuy womat lay doon su ko defee nag may womatu suñ ma womatee man na koo womatu jëm ci liy bijji ak texe jëm ci liy bijji ak mbégte loolu mooy li saadaati wal busar mooy lépp loo xam ne day tax nit ki bu ëllëg yemal xiyaamee mu am aljana day tax nit ki di tëqoog ci àdduna texe ak ëllëg yemal xiyaam texe day tax nit ki di tëqoog ci àdduna mbégte yemal xiyaam mbégte mu ne su ko defee nag maquudan moo doon ku ñu womat xaa idan di aji womatu di saxaadaati jëmee ci ak texe wal busar ak mbégte sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko yàlla defal ñu ne allahu yow sunu borom sëli yàlla nga sax dàkk di julli ala kaw sunu sang bi moolana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad afsayil arabi mooy ki gën ci arab yi arab yépp moo leen gën a fasaa moo leen gën a leer làmmañ mostu wax ñi laaj ci ana lan la wax lépp lu wax day leer naññ du tutu jaaraat sallallahu alayhi wa sallam wasallim yàlla na nga sëlmal ali ci moom waala ali ak ñoñ ña wason bi ak saabaam yépp woo yësir yàlla na nga yombalal li ñeel ma di jaayi ci darjaam kulla arab bépp aaju moo mën a am rek yombalal ma ko ba ma jot ca ba mu am ko mu ne suñu borom yàlla na nga jiddi suñu sang yi di suñu kilifa turam di Muhammad boo ko ci turam ya sëñ bi di indi bëri na boo demee ci tay si da nga ko ci fekk ba tey mooy arab yépp wax naa la mooy fet làmmañ mooy la ma la misaaloon léegi nee na ana afdalu man nattaqa bi daat baat bii di daat niñ koy waxee rek allahu maa ko dàq wax ñépp te wax naa la ci arab rek la am amul ci français kon nag yàlla na nga jul yow suñu borom ci yonent bii di suñu sang bi di suñu kilifa turam di Muhammad mboolem arab yëpp moo ci gën a rafet làmmiñ su ko defee ñëpp dugg wolof ñuy làkk arab ak ku dul wolof ak bépp làkk wooy làkk ndem yaa ngi wax arab man arab fasaaxa rek kooku yonent bi moo la gën a fasaaxa kon tabaarakallahu mu ngi noonu waaye yàlla na nga sëlmal ci yonent bi julli ci moom ak waa këram ñëpp sëlmal ca ñoom yàlla na ma yombalal man borom Tuubaa ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci darajaam ju màgg ja lépp looy wut di ko aajoo di ko bëgg nga yombalal ma ko ba ma mën cee jot ci lu benn jafe-jafe wala gàllankoor mu delluwaat ne allahu yow sunu ñaan salli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin liili mooy sang bu tedd ak église ñi ngi koy fi mbaxanam buur mbaxana yooyu ñi daan ko defaree ci wur yi daan ko sol bu dee ci yonent bi nag mooy al ik mooy ku tedd mooy sang bu màgg la te tedd kon muhammadin turam mooy muhammad al iki liili mooy sang tedd boo ne sang rek yóbbaale na max naa yépp waaye lañ ko doon firee mooy attaaj mooy mbaxana dégg nga mi buur yi daan sol te ñi daan ko defaree buur mu ñi daan ko defalee ci li nga xam ne moo di wurus ci lañ ko daan defaree wasallim yàlla na nga sëlmal ali ci yonent bi waala ali ak ñoñ ña wasallam bi ak saabaam yëpp wàccaal li yàlla nag ma defee bi jaay ci darjaam pour watan may roy téef fil hadis ci hadisam yi wa fii tanzil ak ci li nga xam ne moom lañ wàcce ci moom tamit alquran yow sunu borom yàlla na sunu sang bi di sunu kilifa turam di lii wax naa la mooy at taaju mooy mbaxanaam buur yi nga xam ne ci wurus lañ koy def rek ñi di ko ci seen bopp ya
loolu kinnaay la day wane na ñoom ay sang lañ parce que ñoo doon buur kon yonent yi boo koy firi da naan mooy as-sayyidu as-sharif rek mooy sang bu tedd dégg nga kooku mooy équilibre mooy sang bu tedd waaye yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom yàlla nag ma defee ci barkeb yonent bi ma doon waxtu wu ne may roy xadiisam ya tabaarakallahu di ko jëfee di roy alquran di wàcc ci moom di ko jëfee kon nit ki waxtu ne dafa war a lépp lu muy àttewoo na dellu ci alquran ak sunna loolu la yàlla wax fa in tanaasatum fi shay'in farudduhu ilallahi wa rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil aaxiri saalika xayrun wa ahsanu taawilan kon loolu mooy qudwatan fil hadiisi wa fi tansiili aaye alquran nan lañ koy royee xadis nañ lañ koy royee mooy sa àttewukaay yëpp sa lislaam yëpp ci adduna lépp lu la ci di rek dellul ci alquran ak hadis boo mantu dellu ci ñoom nga xool koo xamee ne rafet na am xel am na ci xam-xam yooyu mu di la ko waxal ndem yow xamoo ko wala sa xam-xam yëggut fa allahumma daakir julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa am di muhammad al amjad mooy ki gën a tedd wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci moom ala ali ak ñoñña wasan bi ak saabaam yëpp wa alihim nii yàlla na may enkeewal bi jaay ci darja yonent bi al arsat ma doon koo xam ne tabaarakallahu ku gën a jub ci mboolem mbindeef yi dégg nga maanaam al arsat ma doon koo xam ne ku jub rek man ko firi noonu mu yow suñu borom yàlla na nga sax dàkk yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad waaye mooy al amjad bu di al amjad daraja xam nga baat yi bokkuñ dégg nga bu dee al am nag moom daraja la mooy daraja yëpp dara Rasulullaay moo ci gën a tedd lu ne lu ko tedd buñ ne kërim mooy kërimul axlaax maanaam jukku la kërim moom mbiram jukku la koo dégg ne nangam ëpp du kërim la wala nangam maanaam kooku jukku ji ci la nekk kërim la yonent bi buñ ne kërim la mooy jukku ji la buñ ne majju nag mooy tekki tedd ge waaye jala moom majju moom daraja la moo tax yàlla na nga jur suñu sang bi di suñu kilifa turam di Muhammad kooku mooy al amjad ñëpp moo leen gën a tedd daraja dégg nga waaye nag yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom yàlla nag may inki wale ci darajaam moom yonent bi li nga xam ne moo di ak njub maam daa waxtu ne xolom njub rek na ci nekk mu di ko pratiquer moo tax mu ne waa alihim nii yàlla nag may inki wale di jaay ci darajaam yonent bi al arsat li nga xam ne moo di ak njub maanaam sama xol njub rek ak fonk lu baax taamu lu baax jëf lu baax rek moo ci nekk waaye leen du ci nekk tabaarakallahu kon kuy jàng muqaddamatul xidma waxtu woo nar a jubadi sax wala nga nar a dëng yàlla mooy roof li nga xam ne moo di ak njub ci sa xol su ko defee njub rek ngay sawar a def waaye nag doo sawar a def safaan bi allahuma yow sunu borom sax daak di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammad imaamil aalimiina mooy ñëpp wasallim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ak ñoñña wasama bi ak sahabaam yëpp fir yàlla na nga jéggalee lii ñeel ma bi ci darja yonent bi ma daal la wëy te ma def ko ci xeeti bàkkaar yaa xayral xaafiriina yow ngën ci aji jéggale yow yàlla dégg nga yow ngën ci wëy jéggale ñi dégg nga mu yow suñu borom ne mooy sunu sang bi kilifa turam mat kooku mooy amil aalamiina kooku yénut ni nga xamee noonu la ñuy wax alhamdulilah mboolem monde yëpp loo mën a gis rek ñi nga am ne amal nañ ak cant yàlla ak sàbbal yàlla jëmee ci yàlla noonu la doonee ba tey mboolem ñi sàbb ba ci jamaa daar yi sax seen jiit moo yónente moo tax ma ne imaamil aalamiina kon yow suñu borom yàlla na nga sax dàkk di julli di suñu sang bi di suñu kilifa turam di Muhammad mooy njiitul mboolem jëf yi nga xam ne nit ak lépp dugg na lépp lu yàlla bind rek dugg na moo lum joxel la wala loo xamee ne ay xayawaan la lu mën a noonu rek kooku imaamil aalamiin la ci ñoom yàlla nga saram ak sahabaam yëpp sëlmal ci ñoom ma jéggale ci darja moom yonent bi lépp loo xam ne def naa ko ci la wéy ci xeeti bàkkaar yëpp moo xam juumte la wala tay la wala fàtte la yëpp jéggal ma ko yow mi nga xam ne ñii jéggale ñëpp buñ dajee yaa leen dàq jéggale ndax léeg-léeg doomu aadama nga gis koo xam ne ku mën a jéggale lay doon
loo ko def mu jéggal la waaye kooku fekkantu rek yàlla moo ko gën kooku aw tagg la yaa xayral xaafirin yow ngën ci dégg nga woy jéggale ñi ñëpp yaa leen gën yaa leen dàq jéggale yaa xayral xaafirin yow ngën ci woy jéggale ña mooy ngën ci aji jéggale ci moo ala sayidina wa mawlana muhammad imaamil haamilin waaye wasalli ali sahbi warhamni bi jaayi fii daareen arhamar rahimin mu ne allah yow sunu borom noo ngi lay ñàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi a tey sunu kilifa muhammadin di muhammad amil amilin mooy njiitul mboo jëf ngir yàlla tax tabaat di xemam dën yàlla dëral ci aljana wasul yàlla nga sëlmoo alay ci moom wala ali ak ña ñëw sama bi ak saabaam yëpp war xam ni yàlla nag ma yërëmee bi jaay daar jaam moom yonent bi fii daari ni adduna ak alaxira yaa arxama yow mi nga xam ne yaa ëpp yërmande yow yàlla arraximi ne woo yërëme ñu yow sunu borom yàlla nga julli ñu kilifa turam di muhammad kooku la ñuy wax imaamil haamiliin haamiliin mboolem ñuy jëf te yàlla tax dégg nga mboolem dañuy jëf rek te yàlla tax di xemem la leen yàlla dig ci aljana kooku yonent mooy seen imaam ñoom ñëpp mooy seen moom la ñu roy yàlla na nga sëlmal ci moom dégg nga julli ci waa këram julli ci saabaam sëlmal ci ñoom yàlla nag ma yërëmee ci darja yonent bi yow mi nga xamee ne ñëpp yaa leen dàq yërëme képp ku yërëme yaa ko dàq yërëme ku yërëme ku ne rek yaa ko dàq yërëme kon yàlla na ma yërëmee ci barkeb yonent bi aduna ak alaxira daal yàlla nag ma yërëm ndax yow képp ku yërëme yaa ko dàq yërëme kon yonent mooy imaamil amilin comme ni waxoon ci gannaaw ne mooy imaamil xayri mboolem yiw yëpp mooy seen imaam maanaam daal modèle la ci lépp lu ñuy def ci lu baax kooku mooy imaam ba moo tax mu tuddeen ko ci gannaaw imaamil xayri lépp lu baax lu ñuy def rek mooy seen imaam ba moo see modèle ba moom la ñuy jël maanaam champion kon mooy uswa ba moom lañ ciy roy mu ne allahumma salli ala sayidina muhammadin imaamin naasi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa fi maradika maa yaxruju mini min al anfaasi allahumma yow sunu borom noo ngi la ñaan ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana te doon sunu kilifa muhammad imaamin naasi mooy njiitul nit ñëpp wa sallim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñen ñëw son bi ak saabaam wàccaan yàlla na nga def bi jaay jàmm dégg nga fii maradika ci li nga xam ne danga koo gërëm maa la nga xamee ne yaxruju dana génn mi nii ci man minal anfaasi tukkee ca nooy ya mu ne yow sunu borom noo ngi ne ñaan yàlla yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa turam di muhammad mboolem kuñ naan naasu rek la ko bëgg ca kuy yéeféer ak kuy jullit ak ñëpp moo sa njiit bu la neexee ak mu naqari la ak boo ko nangut yàllaa ko def ni nga sëlmal ci moom julli ci waa kër mag samal ci ñoom yàlla na nga defee ci darja yonent bi génnee ci sama nooy mu di ko nooy lépp doon loo xam ne dalaa neex te danga koo gërëm moo tax yàlla na nga defee ci barkeb yonent bi baarakallaahu sama nooy yi génn mu doon lu la neex mu doon loo xam ne danga ko gërëm moo tax wàccal yàlla na nga defee bi jaar darja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga maa la nga xamee ne yaxu ji dana génn mi tukkee ci man di bàyyi ko ci man mi naan anfaas ci sama nooy bakkan yi fii maraat yi que lépp na nga ko def muy doon loo xam ne danga koo gërëm allahumma salli ala sayyidina mawlana aman wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi bi jaahi makaida saytaani allahumma yow sunu borom noo ngi salli yàlla na nga sax dàkki di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi o sunu kilifa muhammadin turam di muhammad sallallahu alayhi wa sallam muhammad moomee al amaan mu di da ñëpp mooy koo xam ne du ragal mukk du tiit du jaaxle mukk ci xelam ak ci xalaatam mukk kooko yonent bi mooy al aman mooy ki gën a am sécurité ñëpp wasallim yàlla na nga salmal ali ci moom ala ali ak ña ñëw son bi ak saabaam yëpp wax fi ni yàlla na ma fegale bi jaay ci darjaam ayda saytaan yi pexem saytaan yi dégg nga mu ne yow ngi lay ñaan yàlla ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di mbooleem ki gën a am sal moo yonent bi seytaane manu koo jax-jaxal ragal seytaane du ko dugg durul yàlla na ko waaye kenn mantu tax mu ragal ndax mooy kii gën a am sécurité ba du ragal kooku mooy al amaan
yàlla na nga sëlmal ci yonent bi julli ci waa kër mag sëlmal ci ñoom yàlla nag ma fegalee nag ci darajaam su pexam seytaane muy iblis pexem mi ak li muy pexe yépp tabaarakallah nga musal ma ci fegal ma ko allahumma yow sunu borom sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al amana mu wóoru mooy ki gën a wóor wa salli na nga sëlmal ali ci moom wa ala alihi ak ñu ñëw sama bi ak yëpp wajaal yàlla nag def xaasal kitaab bi téere di matul xidma bi jaayi ci darja yonent bi ahsana mu gën a rafet ci mboolem jëf yu rafet yi mun yow sunu borom sax dàkk di julli ci yonent sunu kilifa turam di muhammad sallallahu alayhi bi alihi bi ajmaan al amana buñ ko waxee mooy xam ne même bu balaa yu doon wàcc sax moom du jàq maanaam am na sécurité mooy al amana kooku balaa bu doon ñëw sax tabaarakallahu moom dëkkum bu ñëpp doon faatu moom xelam day kooku nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lu mos a wàcc mën a doon rek tabaarakallahu day ñaan yàlla mu musal leen ci ak lu mën a doon waaye mën na yàlla defal ko al amana nga xam ne balaa bu doon wàcc sax moom da koy wóor na ci musal moo tax kon kooku mooy al amana musalmal ci yonent julli ci waa këram ak saabaam mal ci ñoom yàlla na nga def xasidi gii di muqaddamatul xidma yonent bi buñ xoolee mboolem jëf yu baax yu yàlla gërëm xasidi gi doon li ci yàlla gën a bëgg da ca gën a rafet te loolu moom lañ soxla ciy jëf mooy jëf dana baax yàlla nanga ko waaye jëf ju gën a baax nag tabaarakallaahu nit ki di ñaan yàlla jëf ju gën a baax dafa féetee kaw jëf ju baax rek ni nga xam ne nit ki dana bon waaye am na ku la gën a bon kon loo baax baax am na ku la gën a baax lépp lu baax am na lu ko gën kon nag bàyyi ko ci yu gën yi dem ci yu gën yi ëpp solo bàyyi ko ci yu gën yi dem yu gën a gën yi ëpp solo kon yàlla nga jul yow sunu borom sunu kilifa turam di muhammad al amana mooy ku ñu wóoluloo ci lépp luy balaa nga xam ne balaa boobu sax wóor na ko ne mu am na sécurité dana mucc muslim yàlla nga sëlma ali ci ma wa ala ali ak ñoñ son bi ak saabaam yëpp wajal yàlla nga dafa asal kitaab téer yi muqaddamatul xidma bi jaay ci darja yonent bi ansana muy gën kaa rafet ci mboolem jëf yiw yi yu baax yi nga xam ne suñ borom nangu na ko bu noppi alaa wooye suñ borom ala sayidna ci kaw sunu sag bi mawlana tey sunu ko muhammadin turam di muhammad al umma kooku mooy njiital xeetam bi wala kenn la ku wéet ci mboolem xeetam bi wasallim yàlla nga sallim ali ci moom waale ali ak ñoñ wason bi ak saabaam yépp wajal yàlla nag ma defee di jaay ci daal di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suróoral ayima may mbég mboolem ayima yi muy njiit yi nga xam ne ñoo nekk ci diiney islaam mu ne yow suñu borom yàlla na nga sax dàkk di julli sang bi di sunu kilifa turam di muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bopp moom la ñuy wax al umma dana ñëw ci alquran jublu ci nit ñépp dana ñëw ci alquran du ci luñ ci jullu lu mel ni ab diir ay fan wala ay suuratul yuusufa ñëw na umma boo xamee ne la muy teg ab diir rek ñëw na ba tey ci suuratu lu mel ni wóoru na ca umma bii sëñ bi namm ci nag boo xamee ne jub yu baax yépp la làmboo nga xam ne day wir ci mbooloo moom la sunu yonent ibrahima inna ibrahima kaana ummatan laahi anifan wa lam yakun minal mushrikiin dana ibrahima alayhi salaam kaana jaamihan li xisaalil qayman li taati rabbi maa ilan anil addiyaani kullaha ila diinil islaam walam yakun minal musrikiina xat yonent Yàlla Ibrahima moo jikko yu baax yépp daan dappatoo di sax di jaamu boromam wan gannaaw mboolem xeeti diine yi nga wuuteeg diine lislaam jëm ci diine lislaam mostu nangoo bokkaal ya kon sun borom taggee na ko foofu ummatan la yàlla wax ta fekk kenn la ci namm ndax kenn la koo xamee ne dafa lamboo mboolem jikko yu tedd yi ak yu baax yépp mi ngi ci moom te loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey ndax moom lañ ko royloo moom yonent bi tëba di Muhammad mooy al umma mooy kenn ku ci mbooloo yépp ndax jikko yu baax yépp mi ngi ci moom moo tax loolu la koy takkale mooy kuntum xayra ummatin lu tax suñu borom wax ko mooy Sëñ Tuubaa wax na ci fatul fataana kenn rek tax yàlla wax ko moo tax mu tàgguñu waaw bu tax doon yonentu yàlla du ñu tàgg rek nee na da ngeen di def lu baax di
loolu kenn na tax yàlla wax nu ko kon kenn lu ko wéet ci mbooloo kon kooku mooy umma al umma kon kooku mooy kenn koo xam dafa wéet ci umma lëmm muy mbooloo lëmm ngir jukku yu baax yi mu làmboo te sax ca te du bokkal yàlla mukk sëlim yàlla nga sëlmal ali ci moom waale ali ak ña ñëw son bi ak saabaam yépp wajaal ni yàlla ma defee bi jaay ci darjaam sóoral aima may mbégum aima muy njiital lislaam yi li mel imaamu malik saafiya dégg nga ahmad ibn hanbal dégg nga abi anifa ñooñu ak ñu mel ni ñoom ñooñu ñépp tabaarakallahu dañuy béggee sëñ tubaa ndax li fi nekkoon rek moom la sëñ tubaa ñëw di ko yàqali ci waxtu ne kon ñoom dañuy béggee borom tubaa allahuma yow su salli yàlla nga sax dàkk di julli ala si sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammad alif lam mim mooy alif lam mim salim yàlla nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña waye ak saabaam yépp fi nii yàlla nag ma fegalee bi jaay ci darjaam ja al asim dara ji màgg as su'aala laajum ñaari ka yi nekk ci bitnal wala laajum bis pénc ma wala ak lu ñuy tuddee ñiy kal sa jëf di ko réglé dégg nga as su'aalu mooy xéewal gii fu jëlee tabaarakallaahu dërëm bii foo ko jël ba nga koo jële foo ko defoon tus aluna yawmi sin ani nahaami dégg nga mu ne sunu yàlla nga sax dàkk sang bi du sunu kilifa turam di muhammad boo ko na ci turam yo moon muhammad moomee dañ koy woowee alif lam mim alif lam mim nag barakallahu dafa bokk ci sunu borom hubbee na ko lenn ci saari am muy huruful hijaiya waaye laa maxnaa lahaa fi nafsiha nee nañu amul maxnaa ci jëmi bopp isaa jaa an mufradatun hakasa dégg nga kon daal hikma haysu laa yujudu fil qur'aani maa laa hikmatun lahu wa man aham hikamiha al isaaratu ila taadi bil qur'aan allati yatakawwanu min al huruf nafsiha allati yacrifuunaha wa yatakallamuuna biha lisaa yaati qaaliban baxda sikrun lil qur'aan al karim kama fiha si suurati dégg nga kama fiha si suurati am na ñu wax ne li ci yàlla namm mooy yàlla maanaam daal lépp ci la nekk jëlee gim jëlee alquran lawhul mahfuus di ko wàcc ci yonent bi loolu moo tuut la miim da koy war na ko alquran jii ñi wàcc ci yow daal tabaarakallahu alquran la joo xam ne amul sikk ne ci ñun la bay ko am ñu ne alif laam miim ci turu yonent bi ni turu yonent wu tàmbalee alif wépp turu yonent wu tàmbalee laam wépp turu yonent bu tàmbalee miim rek ñu ne ko moom la koy junje garab bu ko ci junjee bu moo ko alif laam miim saalikal kitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqiina loolu itam am na borom xam yoo xam ne wax nañ ko waaye lépp ci saaba yi dañuy wax ne daal max naa amut ko imaamul qurtubi yu ci tafsiram ci téeram boobu ñuy tuddee jaamil qur'aan wal mubiin li nga xam ne làmboo na ko ci sunna al qur'aan ba tey moom it tafsir na ci ana ban déggin lañ ko déggee ku mel ni Amir as-Saxbi ak Suhri ak mboolo ci nettalikati hadis yi ne alif laam miim hiya sirullahi fil qur'aan yi ñi ne mbóot la moo xam ne daal borom moo ko dee ci téeram bi moom rek moo ko xam kenn du ko lijjanti ba di ko jéem a xam kon ñoom lay wob lañ koy ne daal yàlla da koo def ci alquran dégg nga walil kitaabin min fi sirrun yàlla téere bu mos a wàcc ci ab yonentu rek def na fa mbóot moo xam ne kenn du ko xam ku dul moom kon loolu nag fa hiya minal mutasaabi moom la ñuy tuddee loo xam ne mooy mutasaabihaat ci alquran mooy loo xam ne dafa lënt kenn xamul ko ku dul yàlla mbóot la moom denc rek alati infarada allahu taala bi dafa wéet ci xam-xamu yàlla moom rek moo ko xam kon nag walaa yajibu an yatakallamu fiha kon nag warut kenn mu di ko jéem a lijjanti ngir bëgg koo xam walakin nuxmin biha nañ gëm ne daal alif laam miim la waaye nag la ca nekk mbóotum yàlla bu mu denc kon nag wa naqru kama jaat ba tey nett nañ jëlee ci abi bakrin mu dégg nga ba tey sidna aliyu ba tey kasaalika jëlee nañ ci moom radiyallahu anhuma naka noonu ñoom ñëpp ñi wax ne ku mel ni abu laysin ba tey samarqandiyu jëlee na ci Omar mu jëlee ci Ousmane jëlee ci Abdullah ibnu Mas'ud ne na ñoom wax nañ ne
alif lam mim al huruful muqattaatu min al maktum dégg nga allasi laa yufasiru dafa ko ci huruful muqatta yu ñu daggate yi nga xam ne dañ koo nëbbu mooy kenn du ko firi maanaam daal kenn du ko firi boo demee ci xaatim lam najid huruful muqattaatu fil qur'ani ila fi awali surati wala nadri ma radallahu azza wa jalla biha xaatim dafa wax ne abu xaatim nee ne huruful muqatta yi nekk ci alquran kooku xamuñ li muy firi xamuñ lu ci yàlla mu mooy daal allahu a'lam bi muraad yi rek ni ko borom xam-xam yi firee noonu lañ koy firee ba tey fooreb xeer wi di abdullah ibn ab nee na adal huruf kooku ismulaay ansam ila ana la naxrifu taalifuhu minha nee ne alif lam mim yi ngay jàng di huruful muqatta xaraf yu ñu daggate mu ki ci alquran nee na moom dane mooy ismulaay ansam mooy turu yàlla yi gën a màgg lu mel ni alif lam mim allahu laa ilaaha illaa huwal qayyuum moo tax bi yàlla ne alif lam mim rek lam ci teg mooy allahu laa ilaaha illaa huwal qayyuum ñu ne kon turu yàlla ismulaay ansam la dégg nga Ibn Abbas nee ne ilaa ana lurut man laa naxarifu taalifoo minha man rek maa xam firéem maa xam taalifam maa xam lu muy tekki ismulaay ansam daal tur yàlla wu màgg yi moom la ci yàlla jublu ba tey noonu ma la ko waxee ñenn ci borom xamaloo yu bëri dañ ne hurufun daalatun ala asmaat minha bu mel ni wépp turu yàlla wu tàmbalee alif la miim ba tey waxaab laa ibn ab na koo dégg wax na ne ba tey alif lam miim Abbas alifu minallaahi alifuk laayi gi rek gi mooy jibril laam ak ji miim gi mooy miim ak muhammad gi ñëw loolu la ci nam comme alquran ci yàlla rek jaar ci jib ñëw ci yonent bi kooku moom it fiiri mu neex a dégg la kon manes naa xam maanaa bi mi ngi làmboo yonent bi ndax bu tukkee ci la jaar ci jibril ñëw ci yonent bi yonent bee ko tax a jóg kon turu yonent bi la te mooy dëppoog li nga xam ne Sëriñ Tuubaa wax na ko kon Abdullah ibn Abbas nee na daal dégg nga alif gi mooy tegtale alif ak allahu gi laam gi di tegtale laamuk jibril ga miim gi di tegtale miim ak muhammad gi sallallahu alayhi wasallam loolu kon boo ko boolee yépp dalay jox na rek yonent bi daal alquran mooy wàcc ci moom te amul benn sikk sàkk moo tax yàlla ko alif laam miim yow yonent bi saalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiina kon tuur la ci tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo demee ci attiri ne inna allaha taala awdaa jamiha ma fi tilka suurati min al awal qisasi fi l huruf allati sakaraha fi awali suurati wala yaxrifu saalika ila nabiyun dégg nga Tirmisi la li ne al dénk na mboolem saar yi xeeti xatt yi ci nekk yemuy nettali yépp mi ngi ko dénk rek huruf yu tàmbale ci saar yi lu mel ni alif laam mim alif laam mim saat bam jeex waaye nag dajaa teg ne yaa nabiyun aw waliyun su ma bayee na saalika fiy jamii suurati li yuwaffiqahu naas mu dal ngay jàng yëpp muy tàmbale boroom xam-xam yi di wax ne yàlla rek moo xam lam ci namu nee ne tur la yoo xamee ne la dëxëñ mboolem ci nekk ci alquran ak yëpp muy huruf yi nga xamee ne yàlla ci njëlbéenu saar yi waaye nee na kenn du ko xam ku dul yonent wala waliyu moo tax nag comme kenn du ko xam yàlla biral ko nag ci mboolem saar yi ngir nit ñi man koo dégg am na ñoo xam ne noonu lañ ko déggee mooy daal lépp lu ñuy nettali Alxuraan rek kooku mooy alif laam miim dañ koo xot rek na benn yonent yi rek ko xam wala waliyu ñi yàlla may su ko defee na la far leeral ko benn yoon ci alquran ngir nit ñi man koo comprendre dégg tabaarakallahu kon lu ci àjji daal lu bari bari la waaye daal sëriñ bi indi na ne mim kon liñ ciy déggee rek comme da koo indi ci buntu alif dañuy jàpp ne ko alif laam mim li muy firi mooy tur yonent bi la waaye tur woo gis mu tàmbalee alif rek kooku alif laam mim wala tur wu tàmbalee la dana ñëw ci xasida gi tur wu tàmbalee miim dana ñëw ci xasida gi léegi nag tur yonent bu tàmbalee alif rek kooku jàppal ne dégg nga miim tur la ci tur yonent waaye bëri tur yu ca mën a génne lu mel ni nga misaal lu mel ni bil na yu mooy muhammadinil umma muhammadinil amana muhammadinil ama imaami naasi imaamil alim imaamil alim imaamil hamina dégg nga ikliil al amji afsayil arab tur yooyu yëpp mooy junj at gi
laam gi nag boo duggee ci buntu laam gi ci huruful hijaaiya muy hurufi abjad yi laam gi itam kasaalika tur yi ca ñëw yëpp mooy laam gi naka noonu boo duggee ci hurufi abjad yi ci biir xasit tur yonent bi tàmbale miim yëpp barakallahu moom lay alif laam miim kon daal tur la ci yonent bi waaye nag bëri na tur yu ca mën a génnee kon nañ jàpp ne maxnaa bi gën a jege comme sëñ bi ne ci tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk te borom xam-xam yi nee nañ bépp tur woo xamee ne turu yonent bi dafa tàmbalee alif wala laam wala miim moom lay junj kon mën nañu defe ne bi ko sëñ bi indee fii kon ci bunt bi dañu xam ne kon bépp tur wu tàmbalee alif ñi di ko askanelu yonent bi moom la ci yàlla namm kon nag alaam yee sunu borom sëli yàlla na nga sax ala sayyidina ci kaw sunu sàgg bi wa mawlaana tey sunu kilifa maabudim turam Muhammad alif laam miim mooy alif laam miim mooy ki nga xam ne ci turam yi la nga xam ne bépp tur wu tàmbalee alif rek tabaarakallahu moom lay junj nekk turu yonent bi bépp tur wu tàmbalee laam moom lay junj nekk turu yonent bi bépp tur wu tàmbalee miim moom lay junj nekk turu yonent bi asal yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñu ñem ña wa sama bi ak saabaam yëpp wax fii ni yàlla nag ma fegal dégg nga wax fii ni yàlla nag ma fegalee bi jaayi ci darjaam bi al asim darjaam ji aji màgg as su'aala nga may laaj ëllëg yawmal qiyaam li nga ma joxoon maanaam demi hisaab di ma laaj xéewal ya wala hisaab wala nga may régler di calcul sama jëf ndax baax naam baaxul tabaarakallaahu yàlla na ci yàlla musu ñu ñëpp moo tamit yàlla na nga sëlmal ci yonent bi julli ci waa këram ak saabam sëlmal ci ñoom yàlla na ma fegalee ci darjaam ju màgg ja nga xamee ne moo waxoon ne tawassuloo bi jaayi fa inna jaa ante la azimun nag ma fegal ñii di ma laaj tabaarakallaahu ëllëg yawmal qiyaam xéewal yi ma yàlla joxoon wala ñi di muy hisaab di xool ba xam sama jëf ju maanaam yiw na wala yiwut wala sama jëf ju bon ji moo ju baax ji wala sama jëf ju baax ji moo ku ju bon ji loolu yëpp dañ koy xool ci nit ki loolu moo di ak hisaab kon nag tabaarakallaahu yàlla na yàlla defal tawfiq te defal ñu dégg ak topp